الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi yëkkati suñ kàddu yi nuyu ya gën a màgg ak kàddu ziyaara ya gën a neex di ko jëme ci Maulana wa wasilatuna cheikhana Muhammadinil Muntaqa xafizahu allah wa raa ñaan yàlla mu yàggal ko fi téwéral ko. di leen nuyu di leen ziyaar mboolem waa daaira al iradatu wal xidma di leen bége bu baax a baax ñu gën a yeesal suñu yitte ak suñu pasteef ak suñu laxasaay ci yéen mu ko defee rek ci jotaay yi ñuy amal ci xasida yi ba tey ñu dugal benn jotaay bu gàtt boo xam ne dañ koy jëme ci tontu laaju mbokk mi nga xam ne mooy Serigne Saliou Kama di borom pasteef di ko bëgg xasida yi mu jëm ci xasida gi nga xam ne mooy xasida ak bismillahi maraytu bila waqfin xasida gu yéeme ma waxoon ko fi mas naa ci def sax ay leeral yi nga xam ne moom laa ci war a def muy tontul Serigne Saliou Kama mas naa ko cee def xasida ak bismillahi maraytu bila waqfin xasida gu gàtta ngi di juróom benni bayit rek nga xam ne sax bu doon ci enroute kese la ñuy waxe mën nañ ne matul xasida qitaa la ab dog ndax xasida dañ ne juróom-ñaar lay tàmbalee waaye Sëriñ Tuubaa moom mag ñi ak murit yi ñoo miin lum bind rek lu ñu mën a jàng wala ñu mën koo yëkkati ak yu demee noonu doonte ñaari bayit la wala ñett sax ñu ne xasida nangam waaw loolu ñun ñoo ko xamante ñun murit yi ci suñ biir kon buñ ne xasida ñun dana xaw a wuute tuuti ak bu naar yi ne xasida loolu ak leeral la gu tënku goo xam ne boo demee ci Nahjul Qayyim fi xasaa'id Cheikh Xadim mu Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim da nga ko ca gis waaw muy leeral buñ ne xasida ci Sëriñ Tuuba ak buñ ne xasida ci làkku arab am na ay teqatle ndax sëriñ bi danañ faral di gis muy tuddee xasida loo xam ne matul juróom-ñaari bayit kon loolu ndeke sax mën nañ ko balluloo ci sëriñ bi ci boppam waaw te sëriñ bi kenn ëpp ko woon xam-xam kenn gënu ko woon a kawe ci wàllum arud ak naxok xeet yooyu yi nga xam ne moo tënk làkku arab ndax moo waxoon suñu waajooje ne an naxwu li nga xam ne mooy grammaire u arab wal arudu ak poésie règlement poésie yi wal xawaafi ak daaneel ya xawaafi xam-xamu xaafiya lii sulibat nee na rekki nañ ko fu mu nekkoon jox ma ko ma téye ko man Ahmadul Xadim wala biha ayaanu te am naa ci ak ràññee de bu baax a baax am naa ci ak ràññee bu baax kon ku amul ràññee ci loolu bu tuddee juróom benn bayit wala juróomi bayit wala ñeenti bayit mu tuddee ko xasida ñun duñ def lu dul rek tuddee ko xasida kon xasida ak bismillahi maraytu bila waqfin ma waxoon ne xasida gu diis la gu bari doole la doonte gàtt na ci wàllum jàmmarloo ak not ak dàq ak toroxal seytaane yal nañ yàlla musal ci moom ana loolu mooy lan dañoo wax ne xasida ak bismillahi maraytu bila waqfin di ko Sëriñ Tuubaa di bind daa am tolluwaay bu mu ko bindee ñu ma wax foofu lu am solo muy gis nga guddaayu xasida fi ne sama ñu mel ni man ñu mel ni Saliou Jonn dañuy faral di jàpp ne xasida lum gën a gudd gën a jafe jàng gën a bari mbóot gën a bari sekkere waaw ba tax am na ñoo xam ne xasida yu gàtt yi dañ koy faral di tege ne
di wër yu gudd yeeg yu bari yi mbir mi nekkut foofu mbir mi nekkut foofu de mbir mi nekkut foofu de allahu akbar waaw allahu akbar waaw xasida gi ak a gàtt waaye ak a diis te bari mbóot waaw xasida ak rabbi bi ma ashrahu noonu la mel ak a gàtt waaye ak a diis te bari mbóot xasida ak sama xasida gi astaghfirullah bihi ak a gàtt waaye ak a bari mbóot ak a dugg ak a am lu bari ci biiram ak a fees waaye xasida ak shakuru rafi'u ak a gàtt waaye ak a bari mbóot ak a diis moo tax sama classe gi nga xam ne tayel nañu te seen waxtu yaatuwut xam naa daal bu ñu nekkee ci yu gàtt yooyu dina baax de waaw bañ koo xeeb nag parce que mbirum sëñ Tuuba moom xeeb amu ci waaw xeeb amu ci de waaw xeeb amu ci de moo tax xasida bismillahi madaytu bila waqfin dañoo wax ne sëriñ bi digganteem ak seytaane nga xam ne da daan geer ak moom di xeex ak moom di bërik moom saa su ne waaye sëriñ bi fekkoon suñu borom dogal ci azal mu bokk ci jaamam yooyu nga xam ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan suñu borom daa wax ak seytaane ne ko li ngay ñàkk jom lépp li ngay dëgër bopp lépp am na jaam yoo xam ne nii moom maa leen aaral sama bopp amoo ci ñoom wàll amoo ci ñoom doole sa doole yeggut ci ñoom waaw sëriñ bi bokk ca ñooñee waaw moo tax mu bind ay yasa minnillahu inda jeewali waaw iblisa isnadaytuhu bi ya wali suñu borom moo découragé loo moo naaguloo iblis ci yàqal ma sama mbir waaw iblis nag daa dëgër bopp góor mag moomu daa dëgër bopp am da daan xeex ak sëriñ bi lu bare bari ndax xam na li sëriñ bi bëgg a defar ci nit ñi fa mu leen bëgg a yeggale ci yàlla ak cër ya mu leen bëgg a ràng waaye moom loolu neexu ko day wàññi doole moom seytaane moo tax dana def lu mu man ngir dox diggante sëriñ beeg nit ñi ngir dox diggante nit ñeek yàlla tàmbalee ko ci sëriñ bi nga xam ne nag moo ne ci kanam bokk na ci digganteem ak seytaane moom sëriñ bi toog na bés yor xalimaam di bind loolu boo demee ci Nahjul Qadim mu nga fa téere bi ma junj léegi sëñ Alhaji Mbàkke bind ko ci xasida yi jël xalimaam di bind ba tàmbali na mu daan tàmbalee naka jekk boo xoolee ni mu tàmbalee wakaana xaqan tàmbali a'uuzu billahi min ashaytaani rajim saytaane toog ndax saytaane ku doy waar la te loolu day dàq saytaane waaye nag ku dëgër boppa ngi noonu te mën a jaay defante saytaane toog ci biir mbooloo mi sëriñ baa ngi koy gis bi mu wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim mun a yàcc rek toog fas yéene yàq sëriñ bi wéyal ne kii jógagut xaaral musluwaat ci li ma yàlla digal wa inniya man de te lay dëgg tey dëgg a'izuha bika maa ngi muslul sama xasida gi may bind nga xam ne ca Maryam la jëmoon aaya boobu waaye dañ ko dellu ci xasida gi rek nga xam ne doom la ba tey ju jigéen ju bees yoo xam ne mu ngi jógee bàyyi ko ci lawxul mahfuz jaar ci sëriñ bi loxol sëriñ bi war ko yaxal ne maa ngi muslul xasida gi kon bika ci yow yàlla wa zurriyataha ak lépp lu bàyyi ko ci moom min ashaytaani rajim ba saytaane du ci mën dara du ko mën a yàq iblis toog rek moo dëgër bopp moo ñàkk jom sëriñ bi ne rabbi ay waay yow yàlla iblis de yaa ngi toog ba léegi jógut de te maa ngi muslu boobu ba léegi te yaa ciy musle rabbi yow sama borom di borom iblis di borom ñëpp a'uuzu bika maa ngi muslu ci yow min hamazaati ci ay jax-jaxal ak yàq ak i sabote ash-shayaatini yi jóge ci saytaane yi yépp ju mu manti doon iblis ak njabootam wa a'uuzu bika maa ngi muslu ci sa kàttan yow suñu borom ba tey nga dàq leen ñoom ñëpp
an yahduruni ba duñu teewe sama jotaay rek an yahduruni goog ba noon nga di daanu la iblis ne feccet jaamu xel di daw xel yoo xam ne waaw kon gis nga kook ni mu dëgëre bopp daana ñëw ci sëriñ bi naa ko fexe nga ba raw ma waaye dinaa yàq dinaa dugg ci biir ñi nga àndal yàq leen waaw moo tax ñun war na ñoom moytu saytaane tey jéem di muslu ci saytaane na ci sëriñ bi daan musloo xoolal sëriñ bi ni mu sonne ci ak digganteem ak iblis jógeeti foofa sëriñ bi da daan diyaaleeg boroomam saa su ne muy laaj suñu boroom ana lan laa war a bind doxale ko suñu diggante ba nga musal ma ci saytaane ci ak ñaan waaw ndax yàlla may na sëriñ bi ca azal waaye daa bokk ci teg yi ni gaañu baax ñi ñuy jëflanteeg suñu boroom ci di ko ñaan loo gën a ñaan sa daraja gën a yokku nga gën a yëkkateku gën a aaru gën a sangewu suñu boroom digal sëriñ bi ne ko bindal ak xasida ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim mu bind ko muy inna ibna abdallahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman mooy alif ak a'uuzu bi alal warastafaahu man abdaahu rahmata kullin ba'dama hadaahu muy aynug a'uuzu gi wujuhu sahbihi alkiraami buyidat ba'da mujahadatihi allatin qadat muy waawug a'uuzu gi zullu alladi abal ibadata fala yazaalu wal maahi maha ma afala muy zaalug a'uuzu gi waaw boo demee ba ca rajim ga ca jeexantal ga yaa gi xëj jiim gi yaa ngi gis muy wax ne yaqi qilaamiyal xataa wa sahwa baqin kafaaniyal ada wallahwa waaw saytaane dana faral di def nit ñu baax ñi bu ñuy bind seen secret yi jóge ci yàlla mu di leen jéem a juumloo wala mu koy yàq sëriñ bi ne man suñu borom musal na ma ci loolu yaqi dana fekk xilaamiya samay xalima yi may binde alxata mu def ci def njuumte wa sahwa ak maanaam jamuc baqin suñu borom mi aji des moom kese fi des saytaane du des moo tax suñu borom ma ko ëpp doole fuuf moo ko jiitu moo koy mujj te moo ko yilif moo ko bind moo ko moom kafaani ya nga xam ne moo ma fegal moom aji des jooju alida noon yooyu nag Serigne Touba nam ñu jàngale noon yi ñeenti noon la saytaane ca jiitu bakkan bànneex àddina muy nit ñi kon nga xam ne moo ma fegal noon ya wala waa fegal ma fo am ne foo man awma ci wàll amul ci man wàll yaqi xilaam naqta sawa baqin kafaani inda wallahu mahal ladi loolu baraya wa zaman dural naxani qablu qaadali la man foofu la daanale mooy nuunu mooy mii mu rajim nga kon sëñ Tuuba dal di bind xasida ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajim saytaane dal di koy bàyyi ñu toog ba jëmi jamono saytaane ñëwaat góor sooso dëgër bopp moo doy war mu ñëwaat ci sëriñ bi waaw di ko jéem a kale ka gal mbaasoog di ko njoosaka maanaam jéem a yàqal sëriñ bi waxante waat ak suñu boroom ndax suñu boroom may na ko moom sëriñ bi muy wax ak moom di déeyaale ak moom xasida yi ci loolu la jëm waxante ak suñu boroom ne ko saytaane de waxoon nga ne ma doxale sama digganteeg moom xasida ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ba nga musal ma ci moom waaye daa mel ni mu ngi ñëwaat suñ boroom ne ko kon faaw nga bindaat geneen xasida goo xam ne da nga koy doxale seen diggante nga xam ne ca la lay bàyyee nag waaw kay daal di koy jox ndigal moom suñu boroom ne ko uktub te sëriñ bi bind na ci ay xasidaam ne lu ma bind rek suñu boroom moo ma digal dama jox ndigal ne ma uktub bindal wax na ko ci aw bayit uktub yi sëriñ bi daal di jël xalimaam ne kon a'uuzu billahi laa doxale woon suñu diggante waaye ndekki a'uuzu billahi mina shaytaani rajim am na lu ko ëpp doole am na lu ko gën a rëy muy laan bismillahi tàmbalee ci turu yàlla allahu akbar sëriñ bi daal di jël xalimaam def bismillahi madaytu bila waqfin okay
kon dal di bind baat wax jooju war cee tënk xasida gi moom sëriñ bi bi mu ko bindee nga xam ne kon daa war a bind aw bayit ci bi war a bind aw bayit ci as war a bind aw bayit ci miim gi war a bind maanaam juróomi bayit wala juróom benn ci baatub allahu bi xaraf bu ne war a bind aw bayit ci miim gi war a bind aw bayit ci baat gi ak yaawug maday toog tuu gi kon wéyal loolu bi ba ci la ak a wa ak aq ak fin faa gi fu ci nekk mu bind ci aw bayit nga xam ne bu ko bindee woon noonu dana ëpp fukki bayit kon ndax loolu ëpp na fukki xaraf waaye sëriñ bi lu doy waar ñu ne bi mu tàmbalee ci fi li ma wax léegi fi mu jaar ak suñu borom ak fi mu jaar ak saytaane ba wax ak suñu borom ba mu ne ko faaw nga bind xasida goo wootee a'udhu billahi minash shaitanir rajim bi sëriñ bi bindee bayit u njëkk wi ba allainu mu ne saytaane dellu na ginnaaw yaa isan di koo xam ne ku naagu la ku yaakaaram tas la ci yàqal ma kaqir di mel ni golo li gayri zaati jëm ci kudul sama fudul sama jëm ci jëm judul sama jëm yudul sama jëm baaki yam mu ngay jooy bi tor bi ci dàqug yàlla suñu boroom a ko dàq ne ko acca soril sama waaji ba gàngook mu jël seen gi saaqa wammat na kan ma wammat alxafiz aji sàmm ji aji aar ji kan la wammat allaina ku ñu rëbb ka muy saytaane mu bon moomee li siwa zaati mu jëm ci keneen ku dul sama jëm yafirru mu ngay daw di nangi min tafakkur yi jóge ci samay xalaat nga xam ne du ma yàqal samay xalaat junj naa ko léegi ci ni muy yàqale gaañu baax ñi bu ñuy bind di ak seen di jële ci seen xel di bind maal lafiz naka noonu mu ngi daw di nangi di sori sama wax samay kaddu saytaane mënatu koo yàq mënatu yàq sama xalaat lu waral loolu lépp kan moo ma ci dimbali mu ne mana ahu ca miimuk bismi ga mana ahu tere na ko almaaniu aji xaña ji aji tere ji min tawajjuhi walif muy jublu liya jëm ci man wa rabbi te sama borom nag mu wajjihi mooy ki may orienté di ma jubbanti naa ma jaaral fii jaaral fee waxal li waxalee bin nabi jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sama wasila bi sëriñ bi waxee bayit woowu nee nañ seytaane ak doole ja ko yàlla may daa jóg xam ne kii mu ngi koy bëgg a toroxal mu ngi koy bëgg a gañe dal di riir uti sëriñ bi waaw bi mu riiree uti sëriñ bi te xasida gi daanoogut te ma war a dox seen diggante ci la sëriñ bi tëbe allahu akbar boolem baat yi dox diggante bismi gi muy allahi ak madaytu ak bilaa dal ci baat bi nga xam ne moo mujj ci li mu waroon a tënk xasida gi muy waqfin waaw waqfin nag lu muy tegtale mooy wax ji lu muy tegtale mooy bismillahi ci turu yàlla madaytu laa wéye bilaa waqfin ci lu dul may taxawati waaw waqfin googu tamit bokk na ci li muy tegtale mooy stop waaw daa mel ni iblis bi mu tolloo foofu moom sëriñ bi iblis daa tëb rek mam utsi ko ak kattan nga ko yàlla may ak mbooloo mam ko may waaw ñëpp rek fex utsi ko bëgg a nërmel sëriñ bi bëgg koo daaneel bëgg koo yàqal waaye suñu boroom a ngi fi waaw moo waqfin mel ni sëriñ bi da leen a joxe ne leen stop taxaw leen foofu waaw daal di yeggale xasida gi tëb baat yooyu ci biir yëpp baat bi jëkk la way ñetti bayit muy ñetti xaraf baat bi mujj di ñetti xaraf mu way ci ñetti bayit xasida ga jeex waaye lan moo xew ba mu defee loola mu jël waaw waqfin kon ne waajahani jàkkaarloo naak man moom suñu borom bi zikrihi ci alquran wa atlu ma di ko jàng li wajihi ngir jëmmam moom suñu borom lam yanxu jubluwut nax wi jëm ci man alxitlu ab noon muy iblis moomu jubluwut ci man de manut ci man dara de bu juble bu jëmee ci man ñu toroxal ko de du yegg si de mu ne daal di ne xalbul laini xolub iblis xolub seytaane mi ñu rëbb wa xulubul xisbi ak xoli mbooloo ma mu àndal maanaam xare boobu armée boobu jëm si ci man mi xeebu wéet waaye wéeru ci sama borom wallat seeni xol wallat wane na ginnaaw li xëyri jëm ci kudul man jëm ci ñu dul man hërabu nañu xalu nañu min xees bi wan ginnaaw sama mbooloo man
yal nañ bokk ci mboolum Sëriñ Tuuba moom nga xam ne dalee na musluwaaleel fii ba saytaane di leen wan ginnaaw di daw. sëriñ bi daaneel xasida ga ca faagu waqfin farra daw na allainu ku ñu rëbb ka muy iblis ka firaaril xirdi niki daw golox li xayri naxwi jëm ci fudul fi ma ne fudul ñi ma nekkal yaa isan di koo xam ne ku naagu la ku yaakaaram tas la gitar di ci dàq suñu boroom a ko dàq subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin saytaane nga jàkkaarloo nag sëriñ bi bëgg a ñëw ci moom waaye ku dégg bayit yi ma mujj a wax nga xam ne sëñ bi stop na ko joxoñ na ko ne ko toppal sama joxoñ bi tiire na ko karawaase na ko wan na ko ginnaaw moom iblis ak ñoñam sax nag ñamu àndaloon ñu di ko jàppale torox taange topp ko mu mel ni golo gu ñu dàq muy cëpp yi daw suñu boroom a ko toroxal moo ko dàq moo tax xasidaa ngi goo xam ne ku ci yem doy na seytaane day muslu ci yow di la daw di la moytu nañ ko gànnaayoo waaye xasidaa ngi goo xam ne bokk na ci nag teggin bañ cee yem moom rek ku koy jàng maa ngi lay laaye biir ku koy jàng nga jàng a'uuzu billahi min ashaytaani rajim inna ibna abdallahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman ala alwara stafaahu man abdaahu rahmata kullin ba'da ma hadaahu wujuhu sahbihi alkirami buyidat ba'da mujahadatihi allati qadat zullu alladi aba alibadata fala yazaalu walmaahi maha ma afala barakatu almuxtaari laysat tanxarim wa nuuruhu saati'u laysa yansarim aba ilahu taala illa itmaama nuurihi alladi taxalla lilmustafa wajjahtu xidmatan safat busharatan lahu wa a'daa'i nafat lilmuntaqa wajjahtu ma qad adhaba jumlata ma lam yarda li fadhaba hadama rabbi binnabi bina darar liyatawajjaha wa dahda algharar ملكني الملك نعم الملك مخجل من قد أمروا أو سلكوا نفع بخدمتي إلهي اللعين بقدر ذاته عيوبي نفع بخدمتي إلهي المعين لغير ذاته عيوبي واللعين إن امتداء المنتقى لي سلبا خيرا كثيرا بالردى فانسلبا يقي قلامي الخطا والسهوى باق كفاني العدا واللهوى محل ذي البرايا وزوندر الناحني قبل قعد اليمن mel na ni am na bayit yu ma tëbb waaye noonu rek la xasida yi dañ ciy doxe teggin waaye dañ ciy doxe wormaal dañ ciy doxe jàng ko ngir yàlla jàng ko ngir liggéeyal ci sëriñ bi amut gu ci woyof amut gu ci néew doole inna ibna abdullahi googu ba tey ji mu ngi def ay kéemaan ci musle ci saytaane ci jàng ko subaak ngoon ci bind ko saafara naan ci bind ko saafara diwoo wala xëppoo waaw ci bind ko takk ko mu ngi def ay mbir de ci wàll googu kon du xasida guñu naan des ko folli déedéet waaye xasida ngi goo xam ne ni ba allainu gàtt na sama maas gi nga xam ne fekk na mokkal neexut sëriñ bi defal nañ ko baxirul rajas résumé leen ko bàyyi tënk ko ci rek juróom-benni xaraf muy juróom-benni bayit neex naa mokkal kenn ku ne war na ko mokkal di ko wayantoo bismillahi madaytu bila waqfin ba allainu ya isan ka xirdi li gayri zati bakiyam bi tardi saaqa allaina li siwa zati alxafiz yafirru min tafakkuri maa allafiz manaahu almaaniu min tawajjuhi liya wa rabbi binnabi muwajjihi waajahani bizikrihi wa atlu liwajihi lam yanxu naxwi alqitlu qalbu llayni wa qulubu lxizbi wallat ligayri harabu min xizbi farra llaynu ka firaari alqirdi ligayri naxwi ya isam bitordi
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. kon bu ko defee mu ngook di xasida goo xam ne ni doy na sëkk ku dégg maanaam mi sax xam ne doy na de, ku dégg maanaam mi xam ne fees na del de, ku dégg maanaam mi xam ne yeesut lenn ci luy musale ci seytaane. waaw ku ko mën a jàng dee ko jàng mokkal ko di ko jàng subaak ngoon doonte benn yoon la. ku ko mënta jàng ku ko mën a dimbali bindal ko te boole kook a'udhu billahi minash shaitanir rajim muy inna ibna abdallahi fa tabarakallahu baax na mu takk. te fexe ba bañ koo dugal ci wanog, fexe ba bañ koo takk sax foo xam ne nii day suufe, waaye takk ko foo xam ne nii dana ko wormaal. di ko teral te xam ne xasida la takk ak xasida la yor. bu dee ko yor maxtu def ko ci moo gën a baax. mag ñi dañoo bari woon worma lool ci xasida yi, moo taxoon ñuy defee noonu. kon bu ko defee wala ñu bindal ko mu naan ko. waaw day defi mbir de moom. waaw amul saytaane nu muy baree doole ba tee ñaari xasida yooyu. waaw nag xam naa ci dara man xam naa ci dara. kon bu ko defee daal ñu ngi ciy soññe di ci soññ suñu bopp. mbir mi daal a ngi noonu, xasida yaa ngoog. ñun nag ñu ngi ci fas yéene liggéeyal Serigne Touba ba faaw rek. waaw ba faaw kon jërë ngeen jëf, jërëjëf Serigne Salih. yaakaar naa tontu ji leer na. daxëñ nañ ci tontu yooyu xasida gi lu ko tax a jóg, daxal nañ ci xasida gi ci nan la ko sëriñ bi bindee ak ban xew-xew. daxal nañ ci tontu gi xasida gi lu muy tekki. daxëñ nañ ci xasida gi lu muy jëriñ ak lan les ci mën a jëriñ, nan les ci jëriñoo. nan les ci jëriñooyee, nuñ koy jànge ak nuñ ci nekke ba mën cee jëriñoo secret yooyu mu làmboo. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon xam naa bindu woowu tey mooy taxaw suñu taxawaayu bindu matlabu shifaay bi nga xam ne war nañ ko mën a wéyal, tàmbali woon ko démb. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba beneen yoon.